assalamualaikum mbokk yi teela di biir fukki fan ak juróom ci weeru rakki gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeen fukk ak ñett ci gàddaa yonente bi salallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak benn ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñett ak benn fukki fan ak juróom bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la. Kon tey ji di biir ji rafet na ci lépp, li ñu ciy teete rek wàccandiku mooy ko ca wata wala ko ca tàggoo. Fukki fan ak juróom ci weeru nekk nag deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanug bis bi yow sunu boroom tooñ nanu sunu bopp, boo nu jéggalul te yërëm nu dana nu bokk ci way perte ñi. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Xadisu bis bi yonente salallahu alayhi wa sallam nee na bu kenn ci yéen jël bagaas yi mbokkam moo xam ngir fola wala lu dëggu, ku jël yatu mbokkam na ko delloo. Xadis bi Abu Daoud moo ko nettali. Qaala rasulullahi salallahu alayhi wa sallam laa yaqudanna ahadukum mataa aqihi laciban wala jaddan wa man aqada asa aqihi falyaruddaha. Rawahu Abu Daoud. Waxtu julli yi suba waxtu am naa tabbi juróomi waxtu wu tegal juróom fukki simili ak ñett, yu toftal ñeen fukki saa, tisbaar benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom ñett, takusaan ñeenti waxtu wu tegal fukki simili ak juróom ñett, timis juróom ñetti waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom ñaar, gee juróom ñaari waxtu wu tegal ñeen fukki simili ak juróom ñett. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak di ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee soow ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala saanum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal juróom-ñaari simili di so juróom-benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñett. Yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen. Amin.